Pape Faye ñu gën koo xam ci Pape Sata moom lañu fekk mu faatu ci anam bu yéeme ci ay bâtiment yu yàqu. quartier bu Ndayane nekk ci commune bu Diourbel ñoo yeewoo tiis wu metti muy benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Pape Faye moom lañu fekk mu faatu ci ay tabax yu yàqu yu kenn dëkkul. jëye jooje nag dafa andi njàqare ak tiis ak tiitaange ci mbooleem ku yeewoo ci boobele quartier di Ndayane rawatina famille boobee nga xam ne ñoo ñàkk seen doom ci anam bu nu mënul nettali kenn. xew-xew bi yépp nag mu ngi tàmbalee aljuma yemboog fukki fan ak ñeent ci weeru février atum 2025 maanaam le 14 février bés boobee lañu gëj a xam ci Pape Faye dara. mu dëkkoon ak maamam bu jigéen moom Pape Sata di Pape Faye daawul sori benn yoon. bi ay mbokkam toogee lu xaw a yàgg gisuñu ko dégguñu ko ci lañu yëg ne am na lu xew. gannaaw loolee nag lañu daldi gaaw daldi ko yëgal police bu njaarim ngir xamle ne seen doom daf leen daldi réer. waxtu ya ca topp diis ci ñoom lool ndax laaj bi benn la mooy ana fu Pape Faye war a nekk ba kenn gisu ko, ana fu Pape Faye war a mën a nekk ba kenn déggu ko. gannaaw ba nu yëgalee police bu njaareem réeru Pape Faye ca lañu leen daldi yëgal ne am na benn xale bu nu fekk mu faatu ci ay bâtiment ba jël nañu ko yóbbu ko ci morgue bu hôpital Luque bu njaareem. gannaaw xibaar boobee nag ca la ay mbokkam daldi daw gaaw dem ca morgue bu hôpital boobee ngir saytu ji xool jëmm joojee nga xam ne moo fa nekk ndax seen doom la walla déet. ba nu yeggee ca morgue bu l'hôpital Luque bu Diourbel ca la njàqare doom bu réer daldi jeex tàkk. tiisug doom ju faatu ci anam bu nu xamul daldi leen ganesi. boobee ca la nu xam ne liy dëgg te naqaree dégg mooy Pape Faye ñu gën koo xam ci Pape Sata moom lañu fekk mu faatu ci ay bâtiment yu kenn dëkkul te anam ba mu faatoo daldi yéem ñépp. diggante ajjuma ba altine ci njàqare yi doom ju réer ci lañu nekkoon waaye jamono jii tey ci tiis lañu nekk, ci njàqare lañu nekk, ci tiitaange lañu nekk gannaaw ba nu ñàkkee seen doom ci anam yi ni mel te xamunu ana lan moo ko waral. gannaaw loolee nag dafa am ay laaj yu sampe. Pape Faye ndax dañu ko faat wala Pape Faye ndax dafa xaru. Pape Sata dafa xaru mooy xibaar bi circulé moom la ñenn ñi di waxtaane. loolee mooy li ñenn ñi jàpp ne mooy li am waaye ay mbokkam ñoom teesu xaru moom gëmuñu ko benn yoon. njortu nañu ne ak lu mën a xew duñu mës a gëm ne seen doom dafa xaru. la ci gën a yéeme mooy bindul benn leetar. kenn xamul fan la nekkoon, kenn xamul ci lan la nekkoon, kenn xamul lan moo xew ba jéye ji am. beneen bi mooy ndax Pape Faye danoo faat bakkanam. bu dee loolu la kan moo war a def bile ñaawteef ak lan moo tax mu def li ni mel. ci loole ca la ay laaj yu bari di sampe mooy ñan la Pape mujjee nekkal, ñan ñoo nekkoon ñi mu mujjee gisanteel, fan la ay àndandoom nekkoon, ndax ñu ngi doon wéy di ko seet si ci kër ga wala déet, ndax ñu ngi ko doon jéem a jot wala déet, ndax am na kenn ku xam fi mu nekkoon diir bi mu réeree ay mbokkam wala déet. li am ba des mooy li yépp ay laaj la yu sampe te amagul kenn ku am tontu la. quartier boobee di Ndayane nekk ci diwaanu njaareem di wéy di nekk ci njàqare ak tiis. njaboot ga fa yeewoo daldi tiit ba yegg ci lool ndax lanu jàpp te mu tiital leen mooy bu dee Pape danoo faat bakkanam ka ko faat te yoon jàppagu ko mu ngay wéy di dox ay soxlaam te loolu rekk
day firndeel ne kenn muccagul ci moom. li ni mel nag moo tàbbal ak njàqare ci mbooleem ku yeewoo ci bile quartier di Ndayane ci faatu gi nga xam ne am na te kenn amagu ci lu leer. bi tiis bi ni mel jibee tàbbi ci noppi mbokkam ak ay dëkkandoom liy njortu la mooy li ni mel na yoon gaaw def liggéeyam ngir mën a gindi askan wi yeewoo ci diwaanu Njaaréem bi yépp bu ko defee nit ñi mën a xam ana lan moo xew ci faatu bakkanu Pape Faye moomee ak ana lan moo waral Pape Faye ñàkk bakkanam ci yile anam. loolee mbokk yi mooy xew-xew bi nga xam ne moo xew ci diwaanu Njaaréem ci quartier bu Ndayane Pape Faye ñu gën koo xam ci Pape Sata ñàkk bakkanam ci anam yu yem ñépp, anam bu kenn mënul nettali kenn, anam bu jaaxal mbooleem ku yeewoo ci bile gox. li ci des nag mooy ñaanal Pape Sata sunu boroom yërëm ko te jéggal ko te may xolub muñ ay mbokkam ak ay dëkkandoom te sunu boroom leeral li ni mel gindi askan wi ba lépp luy seenub laaj ñu daldi am tontu la.